dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di la raw. di fanweeri fan ci mois de mai 2023 20h jot na ba teg juróom fukki simili ak juróom ca Ndakaaru xibaar bi mooy attaque boo xam ne daal lan wax ne moom lan def ci kër maire de Dakar di kër Barthélémy Dias attaque boobule bu sukkandikoo ci information yi ci minute yu mujj yi ñi ko joxe di Bour News nee na attaque bi ñi ko doon amal police mujj na teg leen loxo waaye kenn ci ñaar ñi nga xam ne ñoo doon amal attaque bi ñi ngi dëkk ak Barthélémy Dias ci biir quartier boobule. ba tey tamit ñi ngi wéy di xam ne attaque Barthélémy Dias bi day tekki ne attaque yi ñuy def di ko yóbbu ci kër responsable politique yi lim bi mi ngi gën a yokk ginnaaw bi ñu dalee ci kaw kër Cheikh Bara Ndiaye Sator Mbaye kër Matar Ba Serigne Mbaye Thiam kër Aïda Mbodj tey donc Barthélémy Dias après danañ desuwaat ci xibaar yi lu war a attaque boobu ci fàttali sax ñu ngi leen di annoncé léegi nag ci kanam tuuti 22h ci 7TV ak Maymouna Ndour Barthélémy Dias lañ fa invité xam naa mën ngeen koo xaar foofu ñàkk dana fa indi tuuti ay leeral ci attaque bi ak ni mu demee mais daal attaque yi bëri na fan yi te vraiment métti na trop Sénégal ndeysaan dëkk bu neexoon waay seet réew mu neexoon wallaay réew mu neexoon waay daan añ si ceebu jën des fois nga laal ceebu keccax teg ataaya soonu ndeysaan fu la neex mën ngaa dem ñëw wow ca daal bu rëy semmal ko